bu ñu nuyoo le khalife de la famille Ba ak mbooleem chef religieux ak ouléma yi fi nekk nuyu le préfet du département de Nioro ak CDD bi nuyu l'honorable député Massamba Dieng nuyu monsieur le maire ak autorité yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di ñaan yàlla bés bii mboolem luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla tasaare ko ci Sénégal yàlla indi développement ci Sénégal jàppale Sénégal jàppale réew mi jàppale Saloum jàppale gouvernement Alimane famille Ba ak lu ñuy daf ko ñor daf ko soxal parce que c'est pas pour rien depuis ba mu nekkee sous-préfet muy célébrer la grande bataille de Pathé Badiate Alimane moo ko def mu koy célébrer mu nekk loo xam ne lu ko ñor la at bu jot mu koy def donc bés bi itam bés bu ko ñor la fii Nioro fii Sénégal Afrique Sénégal ñëpp xam nañ kan mooy Mamour Ndari Ba kan mooy Maba Diakhou Ba parce que ba mu méttee ba métti moom moo woote mbooleem foo xam ne kilifa diine mu nga fa ñu lay xatal mu dajale leen fii ci Saloum pour que vraiment islam bi ak diine bi mun a mucc kooku nag ay ndonom ñoo fi nekk di ko taxawu mu nekk kër goo xam ne du kër gu ndaw ci Sénégal foog naa ne bokk na ci kër yi gën a mag ci Sénégal bëri na ay kër yu ñuy tudd Sénégal fii lañ tibbee dem wala jaar nañ fi donc ñu leen di sant di leen gërëm wax bi du gudd dañuy ñaan yàlla rek mboolem luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu lu ñu waroon a njëkkee mooy suñu maam suñu xalif bi nga xam ne démb moo fi jóge ñu koy ñaanal yàlla yàlla yërëm ko yàlla xare ko àjjana yàlla def ko ci àjjana firdawsi ak suñu xarit ba suñu soppe ba Mamadou Moustapha Ba yàlla na leen yàlla yërëm ak mbooleem néew bi nga xam ne moo jiitu mbooleem ku jiitu fii ci Saloum ak ci Sénégal ñaan yi ñuy def ñaan mën na lépp yàlla na matale lépp yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def développement ci réew mi def koom-koom ci réew mi def déggoo ak juboo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu. su loolu passé damay joxe message ci Nioro population bi en tant que maire ma wax ko population bi wax ko kilifa yi kilifa l'islam kilifa àddina ak état bi muy député muy préfet muy ñëpp Nioro dëkk bu mag la bu dajeloon ay nit Nioro nag nekk na situation bu xaw a métti ci affaire ni mu nekkee Nioro amatuñ fuñ bay fii laa koy waxee pour que ñëpp xam ko mbay nag soo amul fuñ lan la ñuy dundee Nioro amatuñ fuñ dëkk su ma ko waxul fii man mii maire waxuma bu defuma li ma war dama koy wax fii ñëpp xam ko Nioro xat na ndaj nañ ko daf doon woote wante léegi dañuy jëriñoo Nioro mënatul jëriñ kooku dama koy wax fii ci kilifa yëpp ñu jàpp ko xam ko ñun nag maire yi li ñu war mooy fexe ba nga xam ne nit ñi joxe dëkk bi suñ koy joxe ñu joxe ko ñu ngi liggéey ci école yi ñu ngi liggéey ci santé bi ñu ngi liggéey ci fànn yu bëree bëri wante fànn bi nga xam ne moom mooy dëkk bi xat na dëgër na war nañ ci taxaw ñun ñëpp ñu bokk ko su loolu weesoo am nañ infrastructure mais li nga xam ne ñoo woote fii war nañ ci gën a mën a xoolaat bu baax suñ jumaa ji barke na macha allah liñ ci wax xam nañ ko bu baax waaye du ma jóg di wax jumaa ji nañ ko jéem a defaraat ba mu baax a baax a baax yëkkati ko bu baax place yi nga xam ne nañuy def ay événement comme lu mel nii yàlla dinañu daan may ñu mën a indi lii wante yàlla moom day maye able rek day dëñ dañ war a am foo xam ne dinañ fa mën a sagoo foo xam ne suma maam Maba Diakhou ak Mamour Ndari li nga xam ne def nañ ko ñu mën leen jagleel loo xam ne vraiment dina nekk à la mesure de Nioro ak seen liggéey
ñu ngi gërëm bu baax Moustapha parce que institut islamique bi jàpp na ci bu baax a baax loolu ñu ngi ci gërëm di sant mante des na lu bëree bëri fii nii ci Nioro su loolu passé waxaat rek population bi na ngeen yar xale yi yar leen xale yi bu baax maire moo leen di wax de ci lim xam ci lim gis ci li nga xam ne mooy am xale yi nañ bàyyi dox guddi yi nañ leen bàyyi nañ dem jàng alxuraan jàng nasaraan bàyyi dox bi ak yenn yi yooyu moom war ngeen ci taxaw bu baax a baax su loolu passé maa ngi waxaat ci sama bopp gërëm leen bu baax sant leen xat-xat bi mu amee ñëpp taxaw dégg naa ñaan yi dégg naa témoignage yeeg yëpp maa leen di gërëm di leen sant di leen wax ne nag man day Momad Ba mii sama réew laa mës a liggéeyal sama réew laa mës a taxawal ci jub ci teranga loolu loo xam ne nag ñu ngi koy teg nañ koy waxee rek auzu billahi min sheytaan rajim wa makro makran wallahu xayrul makirin loolu laa leen di wax yéen sumay mbokk xamu leen bu baax a baax ne man mii day fa ma taxaw ay yenn yi du mu ci dugg mosuma ci dugg loolu laa leen doon wax pour ngeen xam ko yéen sumay mbokk maa ngi leen di nuyu gërëm leen sant leen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu monsieur le préfet. nee na ñi ngi nuyu monsieur le préfet. monsieur le maire. ñi ngi nuyu it monsieur le maire. di nuyu it imam ratib. di nuyu suñu xalifa bu bees bi. di nuyu it xalifa bi bees bi di maam Mamoun Diop. ñu ngi koy nuyu bu baax. di ko gërëm bu baax a baax a baax. suñu jaale ci suñu baay. ne it di jàllale seen njaal seen kalifa ba. yàlla ko yàlla jéggal. yal na yàlla jéggal ko. yàlla bu ko topp dara. yàlla bu ko yàlla suñu borom topp dara. wax ji dafa mel ni mat na. nee na wax ji day dafa mel ni mat na. ñu war a gërëm bari gërëm nañ leen. ndax ñu war a gërëm ñëpp gërëm nañ leen. bu dalee ci monsieur le maire yi. du jaarale ko ci monsieur le maire yi. Babacar wax na ko tante bi moo ko def. nee na imaam Babacar Ba wax na ko tante bii ñu gis tey monsieur le maire moo ko def. ñu ngi gërëm monsieur Abdoulaye Ba. ñu ngi gërëm it l'ancien maire Abdoulaye Ba. ndax Moustapha Ba. ndax Mamadou Moustapha Ba suñu ministre yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla yërëm. bi mu indee projet bii. bu mu fi indee projet bii. muy njëriñu askan bi yëpp. muy njëriñu askan bi yëpp. di gërëmal Nioro. di njëriñu Nioro. ci loxoom la ko teg. ci loxoy monsieur le maire Abdoulaye Ba la ko tegoon. taxaw ci taxawaay yu rafet. monsieur le maire boobu taxaw ci taxawaay bu rafet. ba tey daanaka léegi mu pare. ba tey daanaka institut bi léegi mu pare bu soobee yàlla. mën nañu wax sax ne pare na. ndax mën nañu wax sax ni pare na. kon ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. ñu ngi gërëm kilifa diine yi fi teew. ñu ngi gërëm it kilifa diine yi fi teew. dara gënul neex. dara gënul neex. kilifa diine xewle. kilifa xewle. ngay ñëw ndokkeel ko. ñëpp ñëw ndokkeel si. ndax diine ji ñu ñëpp ñoo ko bokk. ndax diine ji dafay wane ni rek ñu ñëpp ñoo ko bokk. kon seen ñëw fii. ndax tey bu ñu xasee ñëw fii. rafetlu nañ ko lool. seen ñëw fii rafetlu nañ ko lool. kontaan nañ ci lool. kontaan nañ ci lool. sigil ngeen ñu lool. sigil ngeen ñu lool. yàlla nañ ko yàgg a taxawee. yàlla nañ ko yàgg a taxawee. kilifa yi nga xam ñoo jiitu yàlla nañuy gërëm. nee na kilifa yi nga xamante ne ñoo jiitu ñu ngi leen di gërëm. maam borom Touba. maam borom Touba. sëñ Bassirou Porokhane nekkal ko fi. sëñ Bassirou ba bu Porokhane nekkal ko fi. sëñ Mountakha yeble. sëñ Mountakha yeble. jaarale ko ci loxoom. yàlla jaarale ko ci loxoom. ñu ngi koy gërëm bu baax. ñu ngi koy gërëm bu baax. sëñ baa ngi nii toog. nee na sëñ baa ngi nii toog. rakkam la. rakkam la. doomam a ngi fii toog. doomam mi ngi ci ginnaaw toog. ñu ngi leen di gërëm bu baax. suñu sëriñ. nee na suñu sëriñ. Cheikh Seydi Hadji Mountakha Ndaw. Cheikh El Hadji Mountakha Ndaw. Bassirou Ndaw. bu Bassirou Ndaw. yebal na fi ay doomam. yebal na fi it ay njabootam. ñoom ñëpp ñoo ko bokk. ñoom ñu ngi wane ni lépp ñoo ko bokk. kon ñu ngi leen di gërëm. kon ñu ngi leen di gërëm. ngërëmaane yëpp tudd nañu leen. nee na ngërëmaane yëpp tudd nañ leen. Alimane gërëm nañ ko bu baax. président du conseil départemental Alimane gërëm nañ ko bu baax. yónnee fi ay teraanga. yónnee na fi ay teraanga. kon ñu ngi koy gërëm. kon ñu ngi koy gërëm. léegi monsieur le préfet moo ci des. nee na kon monsieur le préfet moo ci des. monsieur le préfet ba ñu demee CRD bi. monsieur le préfet dépp nga xamante ni dem na ca CRD ba. woo na chef de service yëpp. woowoon na chef de service yëpp. kenn manqué wul. kenn manqué wul woon. ku ne. kenn ku ne. la nga engagé woon. li nga engagé woon. ñëpp def nañu. ñu ngi seedal mbooloo mi ne monsieur le préfet def na ko. amul dara lu ci manqué. amul dara lu fi manqué. ñu
ngi koy gërëm. kon ñu ngi koy gërëm. di gërëm adjoint. di gërëm adjoint préfet. mboolem koo xam nekk CRD bi ñu ngi leen di gërëm. ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci CRD bi ñu ngi leen di gërëm. ndax monsieur le préfet. ndax monsieur le préfet. la mu waxoon. la mu waxoon. daaw ak daaw jéeg. daaw ak daaw jéeg. man Nioro laa dëkk. nee na wane ne ni man Nioro laa dëkk. suma njaboot seen njaboot la. suma njaboot seen njaboot la. man fii laa dëkk. man fii laa dëkk. lépp lu ma war a def. lépp lu ma war a def. war naa ko def fii. kon fii balaa ma fi ne. kon fii balaa ma fiy jógee. dinaa def li ma fi war a def. lu ma war a def lépp dinaa ko fi def. ñu ngi koy sant xalif bi nee na ñu ngi lay sant bu baax. suñu doom député la. nee na seen doom it député la. honorable député Mass Dieng. ñu ngi lay gërëm bu baax. xale la waaye. nee nañ xale nga waaye. xamoon nañ ko démb. waaye xamoon nañ la démb. nit ku jub la. nit ku jub la. am na xam-xam. am na xam-xam. fa tabarakallaahu. kon ñu ngi gërëm ñëpp. kon ñu ngi gërëm ñëpp. di sant ñëpp. am na benn soxna soo xam ni. nee na nag am na benn soxna soo xam ni. dinañ ko gërëm. dinañ ko gërëm. ndéeg jëf ji mooy def. ndéeg jëf yi muy def. jumaa ji. nee na jumaa ji. moo koy setal. toujours moo koy setal. muy docteur Dibor Seck. muy docteur Dibor Seck. ak borom këram. ak borom këram. ba ñëwee ci dëkk bi ba léegi. ba ñu waddee ci dëkk bi ba léegi. lu xew lu baax. lépp lu ma sa xew lu baax. dinañ ci taxaw taxawaay bu mag sëkk. dinañ leen ci beral ngëneel nag. fa tabarakallaahu. ñu ngi gërëm ñëpp. ñi ngi gërëmaat ñëpp. lii nag kontaan nañ ci lool. nee na li am nii nag kontaan nañ ci lool. mboolem ku fi ñëw. sant mboolem ku fi ñëw. lépp lu fi war a lépp lu fi teew ñëpp. nee na ñi fi teew ñëpp. li may mujjee nag. nee na li muy mujjee. affaire suufu Nioro. nee na affaire suufi Nioro. waxaluma ko maire yi de. nee na waxalu ko maire yi de. askan wi tax ma koy wax. askan wi moo tax mu koy wax. buñ leen dénkee suuf. buñ leen dénkee suuf. moomu leen ko dañ leen ko dénk. moomu leen ko dañ leen ko dénk. suuf yàllaa ko moom. suuf yàllaa ko moom. na ngeen ci defal da ngeen ci ragal yàlla. nañ ci ragal yàlla. buñ jëlee dëkk bi yëpp lotissé ko. nee na buñ jëlee dëkk bi yëpp lotissé ko. ba ci suñu rondal yi. ba ci suñu rondal yi. fan la ñuy jaarati. fan ñun fan la ñuy jaarati. fan la ñuy dëkk. ñun fan la ñuy dëkk. fan la ñuy bayee. ñun fan la ñuy bayee. ñu ngi wax Bassirou Diomaye nekk président daal ñu ngi koy wax ne ko. nee na ñu ngi wax Bassirou Diomaye président de la république du Sénégal ni ko. nañu réglé suufu Nioro. nee ñu réglé ñu suñu suufu Nioro. moom rek moo ko mën a réglé. moom rek moo ko mën a réglé. ndax kenn ku ne. ndax kenn ku ne. la ngay lotissé. la ngay lotissé. la nga cay amee. la nga cay amee. sa commune nga koy dugal. say commune nga koy dugal. dugaloo ko Nioro. waaye dugaloo ko commune Nioro. nañ ñu dimbale. nañ ñu dimbali. bàyyi ñu suñ tool yi. bàyyi ñu suñ tool yi. buñ ko lotissé. buñ ko lotissé. amatuñ fuñ dëkk. amatuñ fuñ dëkk. amatuñ fuñ bay. amatuñ fuñ bay. loolu la xalaat la boo xam ne. nee na loolu de problème boo xam ne la. Nioro commune bu yàgg la. Nioro nag commune bi yàgg la. commune yi dañ fekk Nioro. commune yi dañ fi fekk Nioro. waxuma ci tax intérêt benn maire. nee na waxul ci benn intérêt maire. maay wax. lu muy wax. pour askan wi tax. pour askan wi moo tax. nañ ñu bayee suuf si. nañ ñu bayee suuf si. ñu dëkk ci. ñu dëkk ci. bay ci. bay ci loolu lañ bëgg a xam. loolu lañ bëgg ñu xam ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatuh. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi wax ci turu préfet Ibrahima Fall. préfet Ibrahima Fall dafa ñëw ak délégation bu mag ngir ormal bés bi ngir fonk bés bi ngir fonk Nioro. préfet département bi yépp la waan nag Nioro moom masha Allah ni mu ko fonkee ak ni mu ciy waxtaanee ak man xam naa ne am na fu mu teg Nioro. kon préfet bi muy ñëw dafa ànd ak adjoint Serigne Fall mu ngi nii toog ci wetam mu ànd ak itam Massamba Dieng muy député département bu Nioro. Massamba nag bi muy ñëw mu ngi ànd ak moom itam délégation bu mag ñu ànd ak délégation préfet bi. ñu ànd ak itam maire bu Nioro muy Jim Mamar Ba mu ànd ak adjoint moom itam Cheikh Ahmed Wilane ak Alaaji Wakka Ba ak yeneen conseil yoo xam ne ànd nañoo ak monsieur le maire ñu ñëw fii ci jotaay bi. ba léegi préfet mu ngi ànd ak Ibra Diaw moo yore mbiru élevage fii ci Nioro. mu ànd ak itam Mamadou Sy moo yore CPA moom itam mu ngi ci délégation bi. mu ànd ak professeur monsieur Diagne muy professeur bu lycée Maba Diakhou Ba bu Nioro moom itam mu ngi ci délégation bi. mu ànd ak docteur Diaw mu nekk adjoint médecin chef district bu Nioro moom itam mu ngi ci délégation bi. ñu ànd ak Ablaye Baye itam mu ngi ci délégation bi. ànd ak itam ñi nga xam ne ñoo fi représenté conseil départemental muy Mamadou Sow ak Mbaye Diop ñoom itam ñoo fi représenté Ali Mané
ki ñuy mujj présenté mooy Oustaz Babacar Ba nekk conseiller ci préfet kon préfet kàddu gaa ngi nii. asalaamaaleykum mbooloo bi damay ñaan rek di tàmbali sama kàddu di doon d'abord kàddu nuyoo bu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ko teg ci loxo suñu pap sëñ Maam Jóob bi nga xam ni dañ koy ñaanal mu yàgg lool ci kanamu njaboot nuyoo bi mu jottali ñu ko njabootu Maam Ndëri ak Maam Ba Jaxu yëpp waaye tamit mu jottali ñu ko mboolem kilifa diine yi fi teew yi jóge ci gox-goxaan yi di ci boole suñu mbokk yi jóge Gàmbi ak seen wax ju rafet dañ fi wax sànq waaye dañ ciy profité di ko jaalewaat suñu xalif bi fi jóge mu nekk comme ni ko sëñ bi waxee léegi ni yàlla bu la tegee dogal waroo ci wane ab caalit loolu la ñuy digal chaque jour ñaar ñooñu ku nekk da nga am ay bëgg-bëgg léeg-léeg seen bëgg-bëgg saafaanoo yar nag mooy indi toujours seen bëgg-bëgg di ànd loolu nag liggéey la ba nga xam ne diine rek moo ko mën def ci doomu aadama loolu préfet mënu ko président de la république mënu ko diine moo ko mën kon ni ma koy waxee toujours diine mooy tabax moo tax ñuy ñaax ndaw ñi fu ñu toll leen bu ñu wàcc yoon woowu sëñ bi sax demoon na ba ni ñun daañu wax ak ku nekk nee na daañu da nga wax ak sa jabar da nga wax ak sa pap da nga waxtaan ak sa yaay mais nee na nit nee na dañuy fàtte waxtaan ak suñu ruu dañuy waxtaan ak ruu ni ñu fàttali suñu bopp ndax xam sa bopp moo gën a ñu woon wax ñuy fàttali suñu bopp fàttali doomu aadama yi fu ñuy jógee ak fu ñu jëm ndax yu bare ñu ngi koy def ci àdduna di xëj ne mu indi fitna mu indi xëccoo mu indi féewaloo fekk mbiru àddina la rek léeg-léeg nag àddina am na solo trop kon nañ ko fonk ndax mooy tax ñu waajal suñu bopp ëllëg waaye ñu bañ a attardé wu ci yenn yi comme ni ñu ko kilifa ko waxee ñuy dem vers l'essentiel ndax dafa am borom xam-xam ba nga xam ne du sax jullit ab nasaraan bu ni une vie réellement religieuse est une reconversion de chaque jour te loolu magu diine ji wax nañ ko yeneen jamono toll na fa nga xamee ni nit ki war nañuy toujours di gànnaayu istighfar fu ñu toll di julli ci yonent bi fu ñuy toll te loolu dafa nekk lu actuel la nga xam ne ni jamono moo ko laaj ndax lu ñu gën a dem rek mu gën a doy waar lu ñu gën a dem rek dina ji gën a soxla loolu askan wi gën a soxla loolu ñun nag li ñu am nag bu ñu ko sàggane ndax Sénégal tey ji bu ñu suñu voisins yi ñeewee c'est parce que xam nañ ni fii diine ji dafa am rôle bu am solo bu muy joué moo tax état bi comprendre ko kilifa état yi comprendre ko moo tax lépp lu kilifa yi yëkkati ñun dañuy ñëw seen wet jàppale leen ndax xam nañ ni finalité bi benn la te lépp njariñu Sénégal la ñuy sant kilifa yu baax yi tëdd ci suufu Sénégal liggéeyal ñu loolu ba tey ñu mën a toog fii di ci di ko fàttali donc loolu laa ngi woon dama fa di sànni rek pour bañ a guddal di sant kilifa yi di sant njaboot gi yëpp di ko toj ci loxo suñu papa ju baax ji di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg lool ci kanam njaboot gi jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah ñaar ñooñu ku nekk da nga am ay bëgg-bëgg
léeg-léeg seen bëgg-bëgg saafaanoo yar nag mooy indi toujours seen bëgg-bëgg di ànd loolu nag liggéey la ba nga xam ne diine rek moo ko mën def ci doomu aadama loolu préfet mënu ko président de la république mënu ko diine moo ko mën kon ni ma koy waxee toujours diine mooy tabax moo tax ñuy ñaax ndaw ñi fu ñu toll leen bu ñu wàcc yoon woowu sëñ bi sax demal na ba ni ñun daañu wax ak ku nekk nee na daañu da nga wax ak sa jabar da nga wax ak sa pap da nga waxtaan ak sa yaay mais nee na nit nee na dañuy fàtte waxtaan ak suñu ruu dañuy waxtaan ak ruu ni ñu fàttali suñu bopp ndax xam sa bopp moo gën a ñu woon wax ñuy fàttali suñu bopp fàttali doomu aadama yi fu ñuy jógee ak fu ñu jëm ndax yu bare ñu ngi koy def ci àdduna di xëj ne di mu indi fitna mu indi xëccoo mu indi féewloo fekk mbiru àddina la rek léeg-léeg nag àddina am na solo trop kon nañ ko fonk ndax mooy tax ñu waajal suñu bopp ëllëg waaye ñu bañ a attardé wu ci yenn yi comme ni ñu ko kilifa ko waxee ñuy dem vers l'essentiel ndax dafa am borom xam-xam ba nga xam ne du sax jullit ab nasaraan bu ni une vie réellement religieuse est une reconversion de chaque jour te loolu magu diine ji wax nañ ko yeneen jamono toll na fa nga xamee ni nit ki war nañuy toujours di gànnaayu istighfar fu ñu toll di julli ci yonent bi fu ñuy toll te loolu dafa nekk lu actuel ba nga xam ne ni jamono moo ko laaj ndax lu ñu gën a dem rek mu gën a doy waar lu ñu gën a dem rek dina ji gën a soxla loolu askan wi gën a soxla loolu ñun nag li ñu am nag duñ ko sàggane ndax Sénégal tey ji bu ñu suñu voisins yi ñeewee c'est parce que xam nañ ni fii diine ji dafa am rôle bu am solo bu muy joué moo tax état bi comprendre ko kilifa état yi comprendre ko moo tax lépp lu kilifa yi yëkkati ñun dañuy ñëw seen wet jàppale leen ndax xam nañ ni finalité bi benn la te lépp njariñu Sénégal la ñuy sant kilifa yu baax yi tëdd ci suufu Sénégal liggéeyal ñu loolu ba tey ñu mën a toog fii di ci di ko fàttali donc loolu laa ne woon dama fa di sànni rek pour bañ a guddal di sant kilifa yi di sant njaboot gi yëpp di ko toj ci loxo suñu papa ju baax ji ku ñaanal yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg lool ci kanam njaboot gi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi alxalifa Mamour Ndiogou Ba mooy yëkkati kàddu di nuyu mbooloo mi di wax asalaamualeykum wa rahmatullah sama wax du gudd nee na day waxam du gudd dama bëgg rek nee na daa bëgg rek lu bëri ñu xamuñu ko lu bëri xamuñu ko ma xamal leen ci tuuti rek mu am nag lu ñu ci xamal tuuti parce que temps bi mu am ndax temps bu mu am mayuma ko mayu ko waaye comme am na ku dem waaye comme dafa am koo xam ne dafa jógee ci ñun am ku ko fi desal am ku ko fi desal il faut ñu xam loolu il faut que ñu xam loolu nag lu waraloon ci diggante bi lan ko moo ko waraloon ci diggante bi balaa may ba def lépp nee na balaa muy def lépp danaa gërëm sama doom yi imaam yëpp dina gërëm doomam yi imaam yëpp danaa gërëm préfet mii nee na dina gërëm préfet mii parce que kii tànk yi mu ñëwee nii ndax préfet tànk yi mu ñëwee nii préfet bu nekk jaar na fi préfet fu nekk jaar na fi ñu bëri def nañ fi teranga ñu bëri def nañ fi teraanga bëri liggéey nañ fi ñu bëri liggéey nañ fi waaye moom buntu bi mu jaar waaye moom préfet mii day buntu bu muy jaar gisuma ci ba ma fi nekkee man ba léegi nee na moom day bu mu fi nekkee ba léegi gisuma benn préfet bu ko def gisul benn préfet bu ko def ci biir waxtaan da nee na ci biir waxtaan nag suma kër ndey ngi nii waa kër ndeyam a ngi nii suma kër
waa kër baay ma ngi nii. lii mooy yombalal affaire am. lii nag mooy yombal affaire am nag. xam ne dugal naa ko ci njaboot gi. nee na dina loo xam ne dugal na ko si njaboot gi. moom ak adjoint bi. moom ak adjoint am. ak commissaire bi nga xam ne gisagu ko waaye dégg naa ko. ak commissaire bi nga xamante ne gis ko waaye dégg na ko. ba ci directeur Sénélec bi nga xam ne mu ñëw na ba ci man présenté boppam. ba si directeur Sénélec bi nga xamante ni moom ñëw na ba ci moom présenté boppam. yàlla lafal cat te làq leen fa yàq. yàlla na yàlla lafal leen cat te làq leen fa yàq yeggul. moo woon leen ne. nee na mu wàññu ne. li ma nekk porte parole famille bi. lu mu nekk porte parole famille bi. mu ngi commencé ci colonel Tamsir Ba. mi ngi commencé si colonel Tamsir Ba. biñ ko nommé xalif. buñ ko nommé xalif. moom nommé wu ma de. moom na moo ko de. temps boobu famille bi ànd nañ de. nee na temps yooyu famille bi ànd nañ de. ñoom ñoo ma woo. ñoom ñoo ko woo. ñu ne léegi duñ jël ki gën a doon gune. nee na léegi duñ jël ku gën a doon gune. duñ jël ki gën a doon mag. duñ jël ku gën a doon mag. yow yaay suñu rek yaay nekk suñu porte parole. ñu ne ko yow yaay suñu rek yaay nekk suñu porte parole. mu jógee fi. mu jógee fi. Abdou Koubi ba jël. Abdou Koubi ba jël. yàlla jël ko. yàlla jël ko. Mamour Natu jël. Mamour Natu jël. yàlla jël ko. yàlla jël ko. Souley ba bii dem barki démb. nee na Pa Souley Aw Sow bii dem barki démb. tey bu fi newoon. tey bu fi nekkoon. mooy continuer nekk xalif. mooy continuer nag nekk xalif bi. parce que màggee na ma ñetti at. ndaxte nag da kaa màggee ñetti at. waaye comme yàlla yóbbu na ko. waaye comme yàlla yóbbu na ko. te jamono bii ñu nekk. te jamono bii ñu nekk. ki leen tax a jóg. ku leen tax a jóg. muy Mamour Ndëri. mi Mamour Ndëri. ki leen tax a jóg. ku leen tax a jóg. muy Maba Jaxu. mi Maba Jaxu Ba. gisuma ci kaw suuf. gisul ci kaw suuf. ku mën a wax ne moo jur sama baay. ku mën a wax ni moo jur waa juróomu góor ba. man maa fi des. moom la yàlla def tey mu des fi. comme ñëpp dem nañ. comme ñëpp dem nañ. man rek ma des fi. moom rek mu def fi te yàlla na yàgg lool. su ma leen dinaa yàgg yéen. nee na bi ñu dina attan yan bi. maa ngi leen di nax. mu ngi leen di nax. mën naa dem tey. mën naa dem tey. dem ëllëg. mën naa dem ëllëg. waaye daal maa fi des. waaye lu fi mënte ne yàlla na dolli yéex. affaire bi. nee na affaire bi. ñetti xale yi may wax. ñetti xale yi muy wax. bu doon ñoom rek. bu doon ñoom rek. seen xalifa du paase seen buntu nekk. seen xalifa du paase seen buntu nekk. demuñ dikkuñ. demuñu dikkuñu. xamuñu sax réew mi. xamuñu sax réew mi. waaye man dama juddoo ci tata ji. waaye moom de yàlla dafa def mu juddoo ci tate gi. yaroo fi. yaroo fi. suma baay ñu suul ko fii. waajuram bu góor ñu denc ko fii. suma baay bi ñu koy suul fii. te waajuram woowu bu ñu koy denc fii. dañ doon fii xat na. dañ na woon fii xat na. dañ ko yóbbu ci armeel yi. nañ ko yóbbu ci armeel ya. bàyyi ñoom ba mii. nee na papaay ñoom Imam Wahab. moo dawee këram gii. moo dawee ca këram. ñëw fekk si ne mbaa yóbboogu leen bàyyi. ñëw fekk la fa ne leen mbaa yóbboogu leen bàyyi. ñu ngi nii di pare di ko yóbbu. ñu ne ñu ngi nii day di pare di ko yóbbu. mu ne gis naa ci këyit na bàyyi fii lañ ko war a def. mu ne mu wax leen ne leen gis naa ci kayit na bàyyi dee ci jumaa ji lañ ko war a def. bu doon association. nee na lii bu doon association. man na leen sonn naa. man la wax ni tey sonn na. tey lay démissionné. kon tey lay démissionné. waaye du association. waaye nag dafa fekk ne du association. fait de société la. fait de société la. te société booy dafa am ay règles. te société boo gis dafa am ay règles. depuis Maba Jaxu ak Mamour Ndëri. depuis Maba Jaxu ak Mamour Ndëri. ku mag yaay jiitu. ku mag yaay jiitu. depuis Maba Jaxu ak Mamour Ndëri. depuis Maba Jaxu ak Mamour Ndëri. ku jiitu. képp ku jiitu. yaay tànn sa imam. yaay tànn say imam. loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. gune yi nag may seen baay. nee na dafa yàlla dafa def na gune yi mii seen waay jur. waaye nag bu muy waxati mu ngi may représenter la famille Ba. waaye bu ñu ko waxati mu ngi ne mooy représentant famille Ba. man maay représentant descendant de Maba Jaxu. nee na mooy représentant descendant de Maba Jaxu Ba. boo déggee descendant. nee na boo déggee nag descendant. li ngeen di wax arbre généalogique. lii ñuy wax arbre généalogique. li ko daal ci racine ba ci fleur yi. lu ko dalee ci reen ba ca bopp ba. suba sëtaat yaa ngi ci kër yu ne. nee na sëtaat tamit ñu ngi ci kër gu ne. sant wu nekk. ndax sant bu nekk. mu ngi ci biir. mi ngi ci biir. te bii. te bii. Abdou Salam Ba. Abdou Salam Ba imam yal na ko yàlla defal leer. am yàlla moo ñëw ba ci man. moo ñëw ba ci moom. ni ma papa. ni ko papa. lii ñuy defal Maba Jaxu somb. lii ñu defal almaami Maba Jaxu somb. laa bëggoon. ñu def ko ñooro. mu ne ko doom. mu ne ko doom. loolu nga fekk maag xalifa bi ñuy waxtaan. loolu nga fekk maag xalifa bi ñu koy waxtaan. li nga bëgg loolu la ñuy def. li nga bëgg noonu de dafa ko loolu la ñuy def. man li ma ci yokk. waaye nee na moom lu ñu ci yokk. Mamour Ndëri rek moomu ko. Mamour Ndëri rek moomu ko. compagnon jihaad yëpp a ci bokk. compagnon jihaad yëpp ñoo ci bokk. parce que benn loxo du tàccu. ndax benn loxo nag du tàccu. te fii. te fii. teraanga juñ fi mënta am. teraanga juñ fi mënta am. famille yii ñëw. famille yii ñëw. ñooñu ko jox. ñooñu ko jox. ku demee ni sama Maam Mor Anta Sali. nee na ku demee ni Maam Mor Anta Sali. ba ma xalif ba waaye ne ma fii luñ fi am yéen yàlla ak yéen. ba ko xalif bu ooyee na ko fii de ci Saalum gi luñ fi am yàlla ak yéen la. dama ne ko man itam li nga gis moom laa gis ci téere yi. mu ne ko man li nga gis moom laa gis ci téere yi. waaye bu ma Anta Sali ñëwuloon. waaye bu weneen tamit ñëwuloon. amaan na liñ doon wut duñ ko am. amaan na luñ doon wut duñ ko am. wala bu duñ ko am duñ ko amee niñ ko bëggee. wala ba bii amit duñ ko am niñ ko bëggee. benn loxo du tàccu. ndax benn loxo du tàccu. kon nag yéen. kon nag yéen.
amul Daaru Salaam. amul Daaru Salaam. amul Porokhane. amul Porokhane. amul fenn. amul fenn. njaboot gi benn la. njaboot gi benn la. benn kër gi la. benn kër gi la. ak ruq-ruqaat. ak ruq-ruqaatam. xamee noonu. nañ ko xamee noonu. jaay temps bi bëriwul. nee na temps bi bëriwul. maa ngi leen di jaale xalifa bi dem. mu ngi leen di jaale nag xalifa bi nga xamante ne yàlla jëlee na ko fi. xalifa bi dem. nee na xalifa bi dem. 12 ans doog na sama diggante moom. fukki at ak ñaar moo dox seen diggante ñoom ñaar. Maba Jaxu Maamu Ndëri. nee na Maba Jaxu ak Maamu Ndëri. 15 ans doog na seen diggante. fukki at ak juróom moo dox seen diggante. ñoo képp ku fi bokk. nee na ñoora bokk képp ku fi bokk. buy gëñ te waxul la barke Maba ak Maamut. bii gëñ te waxul la barke Maba ak Maamut. boobu gëñ ba dogul. nee na boobu gëñ day dogul. Maamu Ndëri nag. nee na Maamu Ndëri nag. dafa Maba Jaxu daf ko jëloon. Maba Jaxu da ko jëloon. def ko sëriñam. def ko sëriñam. donc ci baatin. nee na ci baatin. ñoom ñoo bokk ndey ak baay. ñoom ñoo bokk ndey ak baay. waaye ci zahir. waaye ci zahir nag. am na ay magam yu baax. am na ay magam yu baax. ñoom Abdoulaye Oulimata Xuma. comme ñoom Abdoulaye Oulimata Xuma. ànd ma ko jël di génn. dañ doon ànd ak Maba Jaxu di génn. képp koo xam ne fekk si woon na Maamu Ndëri. waaye képp koo xam ne fekk si woon na Maamu Ndëri. ba ci suba Maam Mor Anta Sali. ba ci Maam Mor Anta Sali. ñoom lañ di koon kurus gi. ñoom nag lañ baax la woon kurus yi. balaa duñ xëyee dañuy yoroon kurus gi. ñoom duñ doon génn di jaati waaye ñoo yoroon kurus yi. waaw ba ci Mohamed Niass. ba ci Mohamed Niass. moo jur Abdoulaye Niass. mooy jur Abdoulaye Niass. dama bëggoon daal loolu ngeen xam ko. kon nag dafa bëggoon rek mbooloo mi mu baaxee la loolu ngeen xam ko. toogaay bii ma fi toog nag. nee na toogaay bii mu fi toog nag. lu ngeen ci am rek jël. lu ngeen ci am rek na ngeen jël. waaye lu baax rek lañ ciy am bu soobee yàlla. président de. nee na. su ma doon naan di mandi sax. nee na bu doon naan sax di mandi. yéen li leen war. ñun li ñu war njaboot gi. boo ko njëkk a yóbbu ba këram. ku ko ci njëkk a gis yóbbu ko këram. sang moom ma set. sang ko ba mu set. ba ma nekkaat nit. ba mu nekkaat nit. ngeen dem fii. ngeen ñam fi. parce que lii la leen yàlla jox. ndax lii la leen yàlla jox nag. bu baaxee moom la. bu baaxee moom la. bu mënee it moom la. yàlla waaye alhamdulilah mbaax rek lañ ci gis. jërëjëf baax yal na yàlla guddal fan bi baax.